sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi tey la ajjuma ñaar fukki fan ak benn ci jumaada saani yi muy weeru maamu koor di juróom-benneelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñaar ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. ñaar fukki fan ak benn rafetul dafa bokk ci lim yu fàtt yi ajjuma ju nekk sopp nañu ku ca bëri julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng suuratul Kahf. ñaanuk bis bi yow yàlla na nga yeesal ngëm yàlla ci sama xol. allahumma jaddidil imaana fi qalbi allahumma jaddidil imaana fi qalbi. aaya bis bi sunu borom wax na ci alquran ne ana ku gën a mën a tooñ kuy tera ca jàkka yàlla ja ku ca tudd turu yàlla tey fexe luy yàq jàkka ja ñooña waruñoo dugg ca jàkka ja te ànduñu ak am tiit am nañu gàcce gu rëy ci àddina te it dinañu am mbugal mu rëy ca àllaaxira. suratul baqara aaya téeméer ak fukk ak ñeent. wa man azlamu mimman mana'a masajida allahi an yudhkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin lahum fid dunya khizy wa lahum fil akhirati adhabun adhim. sadaqallahul azim. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku saraxe lu toll ne ab tàndarma ci alal ju lew te sunu boroom du nangu lu dul lu lew sunu boroom dina nangu saraxam ci ndey jooram ba di ko yaral boroom ni ki kenn ci yéen ni muy yare aw molam ba mu mujj toll ne aw doj. xadis bi Buxaari nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man tasaddaqa bi adli tamratin min kasbin tayyib wala yaqbalu llahu ila tayyib fa inna allaha yataqabbaluha bi yaminihi thumma yurabbiha li saaxibiha kama yurabbi ahadukum faluwahu xatta takuna misla jabal. rawahu al-Buxaari. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 6h03 juróom benn waxtu yu tegal ñetti simili. tisbaar 13h27 benn waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom ñaar. takkusaan 16h27 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom ñaar. timis 18h43 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñett. gee 19h54 juróom ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñeent. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h18 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett di so 18h39 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.